waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Mor. maa ngi laaj hadis bi weeru koor wax nga ne njëlbeen gi yërmande la, digg bi njéggal la, ñetteelu fukk bi xetqul minan naar la. waaw loolu ñu ngi ko tuddal hadis mi ngi saxiix Ibnu Xuzaymata mi ngi ci Shu'abul iman bu imaamul Bayhaqi, waaye nag li leer ba leer mooy ulamaa yi hadis bi daif la, wéerul du hadis bu ñu war a sukkandiku donte fi Fadaa'il A'maal lay wax noonu rek du lu kii loolu, waaye daal lay fi ne hadis al maqmu bi sihha du xadis yi ñu dogg ci biir ndax Ibnu Xuzaymata moom bu fekkoon moom rek moo gën di ci saxeexam man de na ko jàpp da ngay dégg kam ni Xuzaymata wa yadlu muslima wa awlihi Busiri summa al-Haakima ci imaamu Suyuti wa laysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da al-Qur'ani wa hada quddima marwi Zeyni fal Buxaari fama li Muslim fama huwa shartu ma fasartu wax na wax ba ne daal kam ni Xuzaymata wa xusu xaytu xaafisun alayhi nas wa min musannifin bi jami yaxus kam ni Xuzaymata wa yadlu muslima wa awlihi Busiri summa al-Haakima maanaam min tartibe téere yi kutubu sixa ginnaaw Buxaari ak Muslim sax Ibnu Xuzaymata waaye Ibnu Xuzaymata bi indi xadis bi nag dane in saxa la ci teg xadis bu fekkee wér na kon dëgguwul ci ne lu wér la. ulamaa yi wax nañ ci wax daal ci sanad bi kon du xadis bi wér li ñu ne awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu itqun minan naar waaye doy na sëkk ci teraangay koor rek ahadis saxiix yi ci ñëw ngërëmal yàllaa ngi ci loolu doy na sëkk waaye nag ci wàllu menaati sax moom tartib boobu ñu koy wax def na xadis bi wérul wala taala axam bi sawaab bu fekkee li nga laaj nag nga wax def may dégg naa nga waxaale bu wax comme ci laa hawla wala quwwata illa billah lii de mooy bëgg ñu tàggale laaj yi ci benn vocal bañee boo dee ci benn vocal xaar ba dégg laaj ko kon xanaa